xibaar yi ci RFM. une heure di benn waxtu ca tribunalu Ndakaaru ak ca kaso bu Sébikotane ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi. li ci gën a fës mbirum Amy Ndiaye ñibbi altine bi di ñëw le tribunal di joxe dogalam ñeel ñaari député yi ñu si jàpp di Massata Samb ak Mamadou Niang mu fekk jamono jooj Pape Alé Niang di tane bu baax a baax ci wér-gu-yaramam bu nu sukkandikoo ci avocat wante taskatu xibaar bi mi ngi xiifal ba léegi ci hôpital ga mu nekk coow rapport Cour des comptes jëm ci ñiy lubal ci koppar yi nga xam te ne moom lañ jagleeloon xeex mbas mi di coronavirus nit ñi ci tuumal war a wujji ca kanamu chambre de discipline financière bu Cour des comptes te atte boobu yittewoo mbirum lubal ci alalu réew mi ay taw ëgg ak sedd nar am ci réew mi suba ci àllarba ji ba àjjuma waa météo mu ñoo ko xam ne tey jii njiitu réew mi nekk waxtu wi ca Goudiri ngir amal fa ay inauguration président Macky Sall di amal tournée économique ca diwaanu Tamba daañu si fekki sunu envoyé spécial di Abdoulaye Diassine Diallo daañu si teg xibaaru bitim réew xibaaru tàggat yaram ak li ci yéene kaay yi gannaaw xibaar yi ñuy wéy rétro yi di xibaar yi gën a fës ci at mi tey société di nekk nu askan wi la ñuy waxtaane ak Awa Mbaye mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu leen ci ay faram-fàcc. El Hadj Ndiogou Diène. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaar dañ koy door ak wàllum yoon altine bii di ñëw ñaari fan ci weeru janvier ci le tribunal des flagrants délits bu Dakar di joxe dogalam jëm ci mbirum agression bu député Amy Ndiaye ñibbi ca audience bi nag procureur dafa sàkk woon ñu daal di daan ñaari député yi ñu ci tuumal Massata Samb ak Mamadou Niang ñaari atu kaso yu ñuy tëdd ñoom nag ñu daal di woon dal ci kaw député bi di Amy Ndiaye ñibbi ca Assemblée nationale jamono jën doon amal session budgétaire bi des la léegi ci wàllum yoon ak Pape Alé Niang moom taskatu xibaar yi nekk kaso mu sonnoon sax ba nii ni ko fii ci Ndakaaru ci hôpital principal bu ñu sukkandikoo nag ci avocat mi ngi tane bu baax a baax wante moom Pape Alé Niang ba léegi mi ngi ci xiifal avocat yi sax fas yéene daje ngir xool ci wàllum yoon lan lañ fas yéene def dañ ci déglu kenn ci avocat yu Pape Alé Niang maître Moussa Sarr. maa ngi nii di génn hôpital principal alhamdulilah mu ngi am tan sànq ba léegi maa nga fa mais alhamdulilah mu ngi am tan xam nga ku yaramam jagati ndax xiifal bi waxtaan bi du yàgg parce que wax aussi dafa laaj nga ànd ak kattan mais alhamdulilah daal am nañ yaakaar ne yaramam dana gën a féex donc waxtaan nañ tuuti parce que tamit amagul doole bu tax mu mën a waxtaan normalement li amoon solo muy gis naa ko waxtaan nañ tuuti alhamdulilah mu ngi sant yàlla ni ma ko gisee daal dalagum na xel. bu ñu déggee ni ngay waxee dafa mel ni mi ngi xiifal ba léegi kon. waaw mu ngi xiifal ba léegi. loolu moom ba kañ ak yaramam fi mu tolloog yooyu. non loolu nag mënu ma wax ba kañ xam nga loolu moom du cëru avocat. loolu ça relève de sa décision personnelle. moom moo jëloon sañ-sañam def ko donc mënu ma xam kañ. parce que loolu dogalam. maintenant mbir wóor gu yaramam aussi li ma ci mën a wax rek daal mooy ni ma ko gisee daal alhamdulilah. maintenant nag nekkuma médecin mënuma dugg ci xóotal di wax lii mbaa laa li ma xam daal li ma ko gisee dal na xel maa ngi ñaan yàlla yàlla gën a fëgg boppam fal cër yi. yéen ay avocat am ci wàllu yoon ban taxawaay ngeen fas yéene taxaw ndax dugal ngeen liberté provisoire wala fas yéene ngeen a dugal demande de liberté provisoire. waaw loolu mën a guma ci tontu parce que il faut que ñun avocat yëpp ñu daje bu ñu dajee nag tëral ni ñu war a taxawee su boobaa nag danañ yëglu mais mën a guma wax kañ lay doon. ban waxtu lay doon il faut ñu daje ba pare xam nga yëgoo wat daal yëgoo. mu nekkoon maître Moussa Sarr di kenn ci avocat Pape Alé Niang ñu fàttali ne taskatu xibaar wi talaata bi ñu weesu lañ ko jàppatoon daal di dindi contrôle judiciaire bi mu nekkoon ndax bi ni mu waxee ci dossier bi ci live Pape Alé Niang juróom-ñeent fan ci novembre léegi mu nekk ci loxoy yoon ñu koy toppee nag siiwal ay xibaar secret militaire te amu ci ndigal waaye tamit siiwal xibaar yu dëgguwul la wax ci coow li daxoon diggante waa Combox Pël ak ñii di waa Kirène ca diwaanu Mbuur ba sax benn baykat ñi daal di woon koy faat sàmmkat def lu ñu mel coow loolu nag kii di porte parole xalif bu Guet Ardo di ci dox tànku jàmm demoon na sax sa Combox Pël waxtaan ak askan wa ci nag ñi juboo teg lépp ci suuf bu ci noppee itam moom ki yor kàddu xalif bu Guet Ardo fas yéene def lu ñu mel ca Kirène ci fan yi di ñëw leeral ak Cheikh Anta Diop.
ginnaaw ay jàmm loolee tax ki yor kàddu xalifa général bu Guet Ardo dikkoon fii ci Càmbox Pël doon waxtaan ak askan wi rawatina ñu yeewoo ci gox bi fexe nag ba waa Kirène ak waa Càmbox li doxoon seen diggante ba am ku ñu ci faat loolu lépp ñu waxtaan indiwaat jàmm ci diggante ñaari gox yi. Cheikh Adjuma Ba moom moo yor kàddu xalifa général bu Guet Ardo di Cheikh Aïssatou Ba. mu ne chef de village de. dañu hay ko ɓurani ɗum. bu amoon lu ko gënal. ni no nde jonde way. nii jataay bi mel. seen ɗo gimmima. buñ fi jógee. noon jooɗoroytende Kirène. noonu la ñuy dem toogi ji Kirène. sabu yiɗde jàmm. ndax bugg a jàmmam. sabu hono. sëriñ bi nee na daal képp ku nuy dimbali. nang ñu dimbali ci jàmm loolu lañ soxla. kala ko mbawɗen ɗo at. képp kuy dimbali kilifa diini yi mu nekkal. ballanɗe hilifaɓe laami ɓe. képp kuy dimbali autorité yi. na nga dox ci jàmm nga wax jàmm. Aïssatou Ba nekk ci conseil économique social environnemental bokkit ci kuréelu sàmmkat yi moom it dikkoon fii. ñun ñëpp benn lañu. ndax ku xam pël ak séeréer xam ne benn lañu. bañ nañ ko ba ay kal lañu. te dañuy wax ne lépp loo xamante ne pël bi mu ngi koy def séeréer bi boo moytuwul dina ko gis séeréer bi tamit noonu kon kal bu yàgg la loo xamante ne mënul deñ ndax séeréer ak pël ñoo dëkk ndax kii béykat la kee sàmmkat la di leen jaale ki nga xamante ne wàññeeku na waaye tamit di masawu ñii nga xamante ne dañu lakk seeni kër. ñu fàttaliku nag ci fan yi ñu génn ay jaamaarloo moo amoon ci diggante sàmmkat yi nekk ci Càmbox Pël ak ay baykat yu nekk fële ca Kirène ba ñu faatoon ci benn ndaw loolee taxoon nag waa Kirène jubaloon ci dëkk bii di Càmbox Pël ba amoon ay kër yu bëri yu ñu fa taal. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop wax ci geneen ko coow di coowal rapport bu Cour des comptes taate boobu gis ni ay luubal ak i njuuj njaac am na ci ni ñu yore woon koppar yi jagleeloon xeex mbas mi fii ci réew mi waa nguur gi nag xam ne liy wërta wóor moo di ne am na nit ñoo xam te ne daal ñu leen yóbbu ci kanamu chambre de discipline financière bu Cour des comptes ñoom ñooy saytu seen mbir tax nag ñu leen di xamale ko taate boobu di kon chambre de discipline financière ànd ceeg Mohamed Ali Mouba. chambre de discipline financière ñu ngi koy créé 1999 mu nekk ci Cour des comptes moom nag ñi mu jugé mooy comptable public yi comptable public boo xamante ni droit moo la ko may wala sa nga dem ba nekk ko daanaka boo manipuler ay fonds publics ay deniers publics comptable public lañ lay jugé loolu nag chambre de discipline financière lu mu jugé mooy écart de procédure daanaka lu jaarul yoon ci procédure génne xaalis bu fekkee ni reconnaître nañ la coupable ci li nu mel mën nañ la condamné nga fay amende buy commencé 100 000 francs ba ci double ci sa salaire naka noonu bu amee nag détournement mën nañ la laaj nga remboursé su boobaa duñ la yóbbu kaso wala sa ñu bañ la poursuivre pénalement waaye nag bu amee ay présomption grave de détournement de deniers publics Cour des comptes day saisir directement chambre de discipline dootu ci am compétence moo tax Cour des comptes day saisir directement procureur de la République waaye nag doolem foofu lay jeex compétence am foofu la jeex parquet bi am na droit topp comme am na droit bañ a topp moo tax ay spécialiste ci wàllu woowulee dañoo jàpp ni fokk ñu def réforme ci wàllu woowulee su ko defee buñ la indalee yenn dossiers yi nga war a poursuivre par force nga saisir juge d'instruction bi war a enquêter ci wàllu woowulee comme nuñ koy defee ci CENTIF. Mohamed Alimou Ba wax ci coow la am ca Saly ak foire ba ñu fay amal artisan yi nga xamante ne nag ñoo jógeen fii ci Ndakaaru ci Soumbédioune di fay amal foire ñu ne la woon dañ koy dakkal ndax askan wa dañoo gis ne day rey artisan ya nekk foofule ñoom nag leneen xalaatuñ ko ndaxte maire bu Saly moo leen jox ndigal ngir ñu mën a amal foire boobu te dañ ci def seen koppar ba noppi Ndeye Mati Dieng. On est des Sénégalais nés dans ce pays, grands dans ce pays, gagnés tout dans ce pays. seeni kàddu la ñoom jaaykat yi nekk ci foire bu Saly dañoo jot ab dogal ngir daal di lalli ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi la ñu ne ginnaaw bi nga xamante ne artisan yi nekk ci village artisanal bu Saly daal dina ñuy génn naqarlu seen teewaay ci bërëb bi Ibrahima Diouf. foire bu Saly bi ñu ko commencé def ak léegi ëpp na 20 ans chaque mois de décembre dañ koy def un mois lay duré ren nag ñu ñëw exposé commencé jaay di jaay waaw village artisanal bu Saly xëy def seen révolte ñaari fan ñett ñu toog tey rek préfet yónnee këyit ne laali leen te ñu am autorisation 25 jours. ñu ne laataa ñuy lal ci bërëb bi le dañoo am waawu ka képp kuy kilifa ngir daal di toog jaay ñaar fukki fan ak juróom. ñun 25 la ñu am amuñu 10. waaw oui ma 10 jours yi waa SAFCO ñoo ko wax ñoom ñoo ne 10 jours la ñuy am mais mairie 25 jours la ñu signé ñu jënd suñu quittance
lépp CA lan la ñuy wax mooy si kaw la jugee si kaw mooy préfet moo leen bind ne na kii bi arrêté. jaaykat yi leen nekkoon ak lu mënti xew duñu dem fii léegi juróomi fan ci weeru janvier jotul. tant que 25 jours yi jotul duñ fi jóge bu leen neexee nag nañu ñëw jàpp ñëpp jël marchandise mi taal mais duñ fi jóge. fay nañ li ñu war a fay yor nañ suñuy këyit yor suñuy autorisation nee naa policier bi lenn rek mooy tax foire bi tas ngeen jàpp ñun ñëpp dugal ñu ci gris bi parce que duñ fi jóge tey duñ fi jóge ëllëg yor nañ këyit yu leer a leer préfet signal nañu maire signal nañu ñëpp signal nañu duñ fi jóge tey duñ fi jóge ëllëg pare nañ pour lépp nag ba dee fii mais duñ dem état bi nag na ci président Macky Sall wax ñu si war a wax ñun ñu wax. Ndeye Mati Dieng Mbour rajo Futur Média. Ndeye Mati Dieng 1h tegal juróom-ñetti minutes ca Gurel Bari ak Cité Charbon nekk ca Tamba. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. wéy ci xibaar yi wax ci leneen jëm ci wàllum climat bi di jaww ji ñi di waa météo xam leen nag lu ko dalee suba ci àllarba ji dina tàmbali di sedd bu baax a baax xam na sax ay taw ëgg yoo xam te ne daañu ko nemmeeku ci biir réew mi dañ ci déglu monsieur météo Pape Ngor Ndiaye ci jokkoom ak Boubacar Dieng. di leen dégtal nag xibaar gu jëm ci wàllu seddaay goo xam ne ñu ngi koy séentu nag ci diggante àllarba suba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre jëm nag ba ci ajjuma ji fanweeri fan ci weeru décembre ñu xoolee seddaay bi nag ñu ngi koy séentu ci réew mi yëpp rawatina nag ci boori Casamance jàpp diggu réew mi jëm nag ba boori Bignona penku maanaam boori Matam Podor ak Linguère seddaay googee nag dana àndaale taw yi nga xam ne moom la ñu woowee taw ëgg ñu ngi koy séntu ci réew mi yëpp rawatina diggante Casamance digg réew mi jàpp bëj gànnaar ak penku taw woowee nag mën naa néew wala mu diggu doomu ci li ko dalee bëccëgu àllarba jëm nag ba ci guddik ajuma mbokk yi li ma doon xibaar yi taw yooyu nag ak seddaay bi nag mën naa am jeexintal ci wàllu wér-gu-yaram waaye tamit ci daanaka wér-gu-yaramu mala yi waaye tamit ci daanaka récolte yi nga xam ne jotoon nañ ko def te bàyyi ko ci jaww ci daanaka ci suuf si. mu nekkoon monsieur météo Pape Ngor Ndiaye njiitu réew mi président Macky Sall ma nga ca Goudiri di wéyal tournée économique bi muy amal ca diwaanu Tamba tey sax inauguré na ci suba gi camp militaire ba fa nekk nag noonu tam am na tali yu mu fa inauguré dañuy dem foofule ca Goudiri fekk fa ndaw RFM envoyé spécial bi ñuy toppal tournée économique boobu Abdoulaye Diassine Diallo Abdoulaye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Ndiogou Diène. fu ngeen toll waxtu wi. président de la république muy soog a dugg si nii fi nga xamante ni foofu la ñuy amal inauguration bi laata moom premier ministre Amadou Ba ñëw na ànd ak ñeneen membre du gouvernement ku ci mel ni ministre de l'intérieur ak ministre du développement communautaire Samba Ndiobène Ka ak ministre des forces armées maître Sidiki Kaba donc bu mu xëyee nag moom président de la république ci tournée bu muy amal ci biir Tambacounda jóge na gouvernance bu Tambacounda daal di jubali Goudiri ngir inaugurer fa ab camp militaire bi nga xamante ni xeer bu njëkk bi ci atum 2020 lañ ko sampoon di ab camp bi nga xamante ni day daal di dalal rek 4e bataillon d'infanterie ngir rek xeex bu baax a baax lépp luy insécurité waaye tam menace transfrontalière ndax ku xam ku Goudiri xam ni digganteem ak Mali sorewul waaye moom président de la république dugg si na fii léegi ngir daal di procéder inauguration yoon yi nga xamante ni moo jóge Goudiri daal di dem moo jóge Tamba Goudiri ak Kidira di ab axe bi nga xamante ni ci corridor Dakar Bamako la nekk moom président de la république dina lancer tam ay travaux yoon bu jógee Goudiri dem dugg ak Diankhamaha waaye tam ak Sadatou ci tournée bu muy amal ngir rek mën a favoriser dëgg nga yuuxu yi njogu président de la république moo ñëw Mansour Faye moom it ñëw na mu ngi fii donc ci gàttal loolu la ñu am fii njogu di la xamal ni ngoon bu fi jógee day dem gouvernance bu Tamba daal di fa présider conseil présidentiel bu ñu jagleel développement bu région bu Tambacounda ci conseil présidentiel boobu nag population yi lu ñuy xaar ci président de la république mooy rek mu daal di relancer chemin de fer Dakar Bamako ndax ñoom nee nañu namm nañu chemin de fer boobu trop ndax mooy def originalité Tambacounda sur le plan économique mais également ci ay activités commerciales yi nga xamante ni dañ ko fay amal président de la république dina présider suba donc conseil des ministres décentralisé ak gannaaw suba tournée bi lu fa lay jeexee
di journée nationale de l'élevage di fàttali ni rek Alaaji Ndiogou Diène bu muy inauguré camp militaire bi presse privée bi jotuñu fa woon dem ndax dañu amoon ay problème logistique waaye ñu ngi fii fi nga xamante ni fa lay daal di inauguré yoon bi nga xamante ni moo jóge Tamba jaar Goudiri dem de Kidira. jërëjëf ñu koy sant bu baax a baax moom Abdoulaye Diassine Diallo di ñu toppal tournée économique bi nga xamante ni njiitu réew mi ngi koy amal jamono ji foofule ca diwaanu Tamba daañu si àndaat ak moom si sunu yeneen i xibaar moom njiitu réew mi président Macky Sall nag le 31 décembre ni mu baaxoo di ko defee fas yéene yëkkati ay kàddu jagleel ko askan wi waaye ren nag discours à la nation bi li mu nar a àndal mooy ay tëggi bool ndaxte waaye askan wi dañoo woo askan wi kon ci bés boobu waxtu wi président di wax ak ñoom ñëpp ñu génn ci mbedd di tëgg ay bool ak cin loolu ngir wone seen ñàkk ànd ci ni mu yoree réew mi askan wi nag laaj na leen seen xalaat ci xalaat bu ni mel ci mbir moomu am nañu ci ànd ak ñoo xam te ne ñoom ànduñu ci dañoo gis ne dañuy doyal dal république bi reportage Boubacar Dieng. lu jàkkaarloog hôpital Abass Ndao bu Dakar ay dawalkatu càq-càq daal di fay daf si nga xam ni moo di seen garage ñenn ñi toog seeni moto ña sa des yor seen téléphone wante ku si nekk rek mi ngi xool fu nekk ngir gis client casque si bopp ba Abdoul Aziz àndul benn yoon si li nga xam ni moo di concert de casserole ba Yewwi Askan Wi woote le 31 décembre. si côté casserole yi nag fëgg affaire yi moom vraiment loolu moom du ma ko def waaw mais nag mun naa génn nii mais nekk moom di génne ay casserole yi moom non. li nu mel nag ki koy dëggal moo di Mouhamed Diop dawalkatu càq-càq moom itam. je suis pas Macky Sall ni Ousmane Sonko je peux dire que je suis apolitique mais ku mu neex taal sa télé déglu ku mu neex tamit bañ a déglu quoi mais quant à di jël ay casserole ay fëgg moom je suis contre quoi vraiment. c'est dérangeant quoi quant à di jël ay casserole amaana yow tey ji fi nga dëkk am na malade bu fa nekk feebar. bu ñu doxee ay kilomètres foofu la nag gisee wuñ nu ni mel étudiant bi nga xam ni nag nanguwul joxe turam ànd na bu baax si li nga xam ne moo di concert de casserole bi ñu wootee bu président Macky Sall war a wax ak askan wi le 31 décembre. fi ñu toll nii comme réew mi dafay pàcceekoo moom ñun lu Ousmane Sonko digle si comme casserole bi moom on le prépare dañu ko def incha allah discours bi xam naa lu nekk discours bu am njëriñ parce que xam naa ne du fa question troisième mandat te loolu mooy li intéressé Sénégal yi moom fi ñu toll nii jeexal na comme jeexal na dem. casserole bi nag looloo ko tax a jóg. waroo si ay kàddu yi nga xam ni nag moom lañ nemmeeku jëm si woote concert de casserole bi nga xam ni waa coalition Yewwi Askan Wi def nañ ko nekkul ni rek si askan wi lañ ko gis si ku jég politique itam nemmeeku nañ ko fa li ko firndeel moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di vice président bu groupe parlementaire Liberté et Démocratie moom la nag dafa jàpp ni concert de casserole bi lee mbiri gone la. Boubacar Dieng dem ba Pakaaw diwaanu Sédhiou foofa nag askan wa li ñu bëgg mooy courant waaye tam bëri bu fajukaay naka noonu tam ñu daal di defar barrage Diopkounda Makka ndax yàqu na yàqu gu jéggi dayoo loolu bokk na ci tawat yoo xam ne fësal nañ ko wi doon jën ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Babacar Konté. barrage bu Diopkounda Makka ñu ngi koy defar ci 1998 loolu nag Cheikh Ali Souane moo ko daal di defar depuis boobu nag dafa désenclavé Pakaaw yëpp wante fu mu nekk nii dafa yàqu loolu mu nekk loo xamante ne population yi ñu ngi koy ñaawlu Thierno Guissé mooy président mouvement pour le développement du Pakaaw. barrage baa ngi fii Cheikh Ali Souane moo ko fi defar Makka fii la nekk mais barrage bi wallaay benn porte moo ci manqué loo xamante ne ñoom mun nañ ci dimbale benn porte boo xam soo ko ci defee ndox bi bon du ñëw bu neex kii bi te nit dañu am ndox bu neex te pêcheurs yi mun nañ ci am dara parce que barrage boobu suñ ko defaroon jën yi day am gars yi jigéen ñi mun nañ def faro mun nañ dugg ci àll bi di béy nawet ak noor yëpp mun nañ béy fekkee barrage bi defar nañu barrage ñun sunna lañu leen dara gis nga suñu defaroon barrage ak courant jigéen ñi mun a am courant bi ñu branché seen frigo yi mun a jaay mun a def affaire biir Pakaaw fii wallahi lazim dina baax trop. population yi nag ñu bëgg tamit benn centre de santé loolu nag ñu indi ko tabax ko ci gox Janamalaari pour nag mu daal di faciliter prise en charge sanitaire population yi nekk ci juróom-ñaari communes yi nekk fii ci diwaanu Pakaaw. côté santé bi dafa sooxee lool nga ñëw hôpital amoo sa garab nga xam ne da ngay fajoo wala ñu jox la garab boo xam da ngay naan c'est compliqué. am na benn femme bu ñàkk bakkanam fan yi parce que lu tax hôpital am na problème su fekkee amoon na hôpital bi fii bu moderne est-ce que femme bi war na ñàkk bakkanam ci yoon bi non parce que lu tax gars yi dañ ñoo fàtte li ab balekee di wax they don't care about people seen yoon nekku si ñun waa Casamance dafa metti il faut que gars yi gersu Pakaaw bu baax a baax ñu gersuñu sinon du baax. population yooyu nag bokk ci département bu Sédhiou ñu ne dañu bëgg tamit ñu daal di indi courant ci village yi yëpp nekk Pakaaw ñu ne loolu nag bu fekkee autorité compétente dañuy tardé pour daal di saafara seen jafe-jafe dinañu wàcc ci mbedd yi daal di wone seen nakar. Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew. xibaaru bitim réew Georges Dethié Diop lañ ci àndal Georges ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay rajo. dañ koy door ak Gambie foofu nag ay yeneen i jàpp am na ñeel ñu fa doon bëgg foqati nguur gi ci président Adama Barrow. ñaari officier ñu ne la ñu teg loxo ci week-end gi ñu weesu loolee ki nga xam ne moo di ki yor kàddu gouvernement bi seen i jàpp nag ni ñu leen teg loxo mu ngi jëm ci ni ñu ne dañu bëggoon daaneel gouvernement bu Adama Barrow ñaar fukki fan ak benn ci weeruk décembre gi ñu weesu gouvernement bi dafa newoon ni ab groupe soldat la ñu teg loxo ci tentative de coup d'état boobee. ca Soudan la ñuy dem foofu nag nit ñu bëri ñoo faatu gannaaw accident bu am ci tali bi. gën kaa tuuti fukk ak juróom benn doomu aadama ñoo ñàkk seeni bakkan ci boobee l'accident fukk ak juróom-ñeent jële ci ay gaañu accident bi amee fa soriwul Omdurman jege capitale bi di Khartoum li waral accident boobee nag ab bus bi nga xamante ne ci ñooñu ñàkk seeni bakkan nekkoon moom mbëkkanteeg ab camion benn ca Tunisie ñeenti néew yu migrant la ñu génne ci waaxuk île de Kernan ca Méditerranée procureur régional bi moo ko xamle dénk ko Associated Press AP seen néew nag ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu dëkk bi di Sfax Fawzi Masmoudi ne dañ dimanche la ñu leen fekk te dafa mel ni ñoom daal dañoo lapp ay fan ngi nii laata ñu leen di teg gët kilifa yu Tunisie njort ne ñooñee dañoo jógee Tunisie wala ca Libye jaarale ko ci ab bateau ñu ngi enquête nag ngir xam mbir ma yëpp naka la tëddee ak fan la yeneen passagers yi nekk. navire humanitaire bi di SOS Méditerranée moo wàllu lu toll ci téeméer ak fukki doomu aadama ak ñett ca mer Méditerranée guddik altine jëm talaata mu di nag bu njëkk gannaaw jafe-jafe yi doxoon na diggante France ak Italie ci weeru novembre gi ñu weesu gannaaw bi waa Italie bañee na dañuy dalal ay militants yi nga xamante ne ñoom la ñuy wàllu te Océan Viking di leen di wàllu bokk nag ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu wàllu tey ñaar fukk ak ñett ña jigéen lañ ñenn ñi sax dañoo ëmb fanweer di ay mineur ak ñetti bébé ka ca gën a néewle ay fan nag ñett ci ay bés kot la am ñoom nag dañ leen yóbbu ca ñu ngi ci navire boobee ONG bi ak waa Croix-Rouge naka noonu waa Croissant Rouge di leen di jàppale ki yor kadduk SOS Méditerranée xamal waa AFP ni jamono ji Océan Viking bi mu ngi wéy di patrouiller waaye xamaguñ fan lay teere ngir débarquer nit ñooñee. daaneel ak rétro inter yi di xibaar yi gën a fës ci bitim réew tey nag ci réewum Côte d'Ivoire la ñuy dem. foofee ca Côte d'Ivoire ñu nemee ko fa ay xew-xew yu bëri at gii nii bokk ci meruk Alassane Ouattara biñ tegee loxo ñeent fukki soldaar ak juróom-ñeent di ay soldaaru Côte d'Ivoire ñu teg leen loxo fële ca Mali ndaje mi nga xamante ne seq na ko moom Alassane Ouattara ak ñaar ñi nga xamante ne ñoom la wuutu ca boppuk réew ma ak itam dellu seek Charles Blé Goudé ca Côte d'Ivoire leeral yàgg Seydou Nourou Ba. 2022 doon na at woo xam ne la xew ca Côte d'Ivoire bari na lu ci mel ni ñeent fukki militaire ak juróom-ñeent yi réew mi ñu teg loxo fa ca réew Mali ndax ña nga woon ca mission wala mercenariat ku ci ne ak na ko gisee waaye nag ñetti soldats moom jot nañ leen a bàyyi ci weeru septembre. 46 soldats ivoiriens déployés au Mali, ils sont injustement détenus depuis le 10 juillet 2022. fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ñetti ponkal daje foofee ca Côte d'Ivoire Henri Konan Bédié Alassane Ouattara ak Laurent Gbagbo ngir jubóo daal di am. Je suis avec mes prédécesseurs le président Henri Konan Bédié et le président Laurent Gbagbo. jamono ji nga xam ne dëkk baa ngay métti lool njogu dund gi daal di yokku Alassane Dramane Ouattara jël dogal yokku payeeru ñi di ay fonctionnaires juróom-benn fan ci weeru août. La décision que nous avons arrêtée en faveur des fonctionnaires. ñaar fukki fan ci weeru août ab parti daal di juddu bu Simone Gbagbo ñu tuddee ko mouvement génération capable. C'est une nouvelle offre d'action politique. leneen lu xew ca Côte d'Ivoire ka fa nekkoon jiite jeunesse patriotique de Charles Blé Goudé moom it ñibbi si Côte d'Ivoire ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre gannaaw fukki at yoo xam ne ma nga woon ca prison yu justice internationale. Mon tour est arrivé pour que moi aussi je puisse rentrer. Donc il est l'heure. di procès bu ñëpp doon xaar ca Côte d'Ivoire ñu daldi ko ubbi benn fan ci weeru décembre dëkk la boo xam ne mu nga ci chantier bëri na lañ fa def ay télékipon dina bilan boo xam ne parti bi nga xam ne mooy RHDP di parti bu nga ci pouvoir bi nag kenn mënu ko attaqué Henri Konan Bédié waajal congrès ngir partem di PDC yi ñeel présidentielle 2025 Laurent Gbagbo naka noonu mu nga ci ay tournée ngir moom it waajal li ñu laaj kay mooy ndax kafanete di président bi Alassane Ouattara ndax dina amal ay tànki nekk candidat 2027. kon mu ngoog El Hadj Diouf foofu la ñuy yemalee xibaaru bi ci réew. jaajëf Georges. RFM Sport.
egsi ci xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Youssouf Bodian Youssouf ñu ngi lay nuyu. di la fay El Hadj Ndiogou di nuyu ñëpp. football lañ koy tàmbalee ak équipe nationale locale bi nekk stage depuis démb. démb lañ ko door ba le 29 janvier ca centre technique de développement bu Jules François Bocandé bu Toubab Dialaw Pape Thiaw daal di convoqué fanweeri joueur ak benn ngir waajal championnat d'Afrique des nations bi ñuy amal ca Algérie diggante 13 janvier ba 4 février. ñu laaj kon directeur technique national lan mooy doon kon bébétu Sénégal ci jongante boobule ñu déglu tantu Mayacine Mar. mënoo toog absenté parce que 4 éditions ou 5 éditions après nga ñëw da ngay jël CHAN bi loolu bu nga nekk mais par contre ce qu'on lui a demandé c'est qu'en fait de faire une bonne équipe bu nga xam ne ku ne dañ ci gis boppam c'est-à-dire que suñu U20 yi parce que d'ailleurs au moins il y a 8 U20 qui sont dedans dans l'équipe U23 également aussi il y en a 4 ou 5 plus maintenant certains joueurs yi nga xam ne peut-être am nañu âge de 30 ans yoo xam ne vraiment ils ont de la qualité c'est de bons joueurs et mettre en place une bonne équipe vraiment capable au moins quand même de bien participer pour le moment quoi. Maintenant comme on dit dans une compétition ben elle est ouverte hein. Donc peut-être l'ambition c'est en fait d'aller plus haut mais on n'en fait pas vraiment un truc quoi. dañuy liggéey bu nga xam ne véritablement CHAN bu ñëw ñu dem bokk d'abord ça moo loolu wax il faut que ñuy liggéey permanence su qualification. Je pense que au niveau des jeunes c'est réglé en U17 en U20. Dem Coupe d'Afrique également pour l'équipe A c'est réglé maintenant parce que ça y est la Coupe du Monde également dañ ciy liggéey pour que vraiment chaque Coupe du Monde ñu dem n'est-ce pas bii aussi CHAN bi aussi dañu liggéey pour que vraiment benn CHAN dañu bàyyi ci fii ci ginnaaw ñu ngi préparer équipe bi comme ni ñu ko war a préparer vraiment parce que là dem nañu Algérie jouer fa match après dem di jouer ak Maroc tey bu ñu ñëwee également aussi à partir de 3 dañu demaat également aussi pour se préparer avant le 13 match yi commencé et tout ça également aussi c'est pour mettre l'équipe dans d'excellentes conditions dans de bonnes conditions de participation. Mayacine Mar kon ci CHAN bi Sénégal dina amal matcham bu njëkk le 14 janvier digganteem ak équipe bu Côte d'Ivoire ca Annaba la Ndiogo. football ba léegi waaye lu soxal championnat bi di Ligue 1 GFC di Guédiawaye football club di def ndoxteel saison bu baax a baax. Junkoom yi kon ñoom ñoo jiitu ci championnat bu Sénégal 20 points lañ am plus 8 juróom benn ndam lañ am ci fukki bëccëg lan mooy lan lañ mën a kon expliquer li di taxawaay bu am solo bi Guédiawaye am ci ndorteelu saison bi Solo Thiam laaj na ko ay suñu naataangoo yu liggéey ci banlieue bu Ndakaaru. Guédiawaye football club ab défaite la daal di tàmbalee saison gile ca bëccëg bu njëkk ba la ko Stade de Mbour daal di daanoon waaye gannaaw yi ndaw Souleymane Diallo yi daal ciy tegle ñaari match yoo xamante ni dañ cee témboo mu di sax ñaari match nii li ñu amagum ci saison gi ci loolu itam ñu toftal ci ñeenti victoire yoo xamante ni tax na ba Guédiawaye football club daal di yéeka ci podium bi même sax bu fekkee ni am na seen ñaareelu défaite gannaaw bi leen Casa Sport daanee waa Guédiawaye football club taxul ñu bàyyi dañoo daal di continuer noonu ba am ñaari ndam tax tey ji ñu nekk ci place bu njëkk classement bi loolu nag du surprise bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo ba nekk ci stade quotidien di Lamine Ndiaye. président Lat Diop depuis bi mu hérité poste président bi ba léegi day motiver ay joueurs am di payer salaire yi à temps di verser ay primes loolu day tax joueurs yi seen xel du nekk lu muy ci terrain bi rek Guédiawaye FC entraîneur bu mag moom moo koy entraîner muy Souleymane Diallo gis na ne dafa étoffé encadrement technique am def na recrutement bu gis na ne aussi la présence su supporters yi ci match Guédiawaye aussi mi ngi jéem a améliorer li ko perdloon daaw championnat bi mooy di perdre ay match à domicile. am na itam yeneen i ponk yoo xamante ni mooy expliquer performance yu baax yi nga xamante ni moom la Guédiawaye football club di def bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi nekk ci rajo Sénégal international di Ndiaye Diouf. am na jumtukaay bu am solo muy stade Ibrahima Boye stade boobu fa la ñuy entraîner fa la ñuy joŋante loolu nag atu la soo amee équipe bu mag am ay joueurs yu mag di joŋante ci sa stade da nga koy miin da ngay fexe ba heure boo fi joŋantee rek boo fi recevoir nga jël victoire yooyu yëpp moo mën a tax daal ñu def résultat bu am solo léegi nag li ci des mooy maintenir ko fexe daal ba bañ a jóg ci bopp classement bi téye ko fa pour mën a nekk champion saison bi. laata benn journée bi nga xamante ni moom moo des ngir ñu dem ci trêve GFC nag am ñaar fukki poñ yoo xamante ni daf koy tollool kat topp ca ginnaawam di Casa Sport. Soda Thiam kon ci taxawaayu GFC. football ba léegi Youssouf waaye ca bitim réew ca Angleterre ñuy wéyal Boxing Day di match yu ñuy amal gannaaw feetu Noël. ñaari match moo am tey bu njëkk bi di 16h30 Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy seen club bi di Chelsea mooy la jàkk Bournemouth 20h Manchester United Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté jàppale ni démb Arsenal moom dafa daan West Ham ñetti bal ci benn te Arsenal moo wéy di nekk ci bopp classement bi ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee final Coupe du Maire bu commune bu Tokkigaar ca Diourbel ASC xale yi tey moo daan kon ASC Bokk Jom ci final bi benn bal ci dara ci teewaayu kon Alimatou Sakho.
ASC xale tey daal di na daan bokk jom ci benn bal ci dara neexal gi nag daal di yokk bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci maire bu commune bu Tooki-Gaar docteur Moussa Thiaw. ñu fekkoon une enveloppe de 150 000 pour le vainqueur ñu ñëw augmenté ko à 100% def ko 300 000 francs vaincu am une enveloppe de 200 000 francs ne leen vainqueur comme vaincu dina am ay maillot de haute qualité maillot culotte bas ñu yaakaar naa def na ne leen seen subvention yi faw ngeen teel ci jot yaakaar naa ne jox nañ leen ko ci biir compétition. at mi nag coupe du maire daal dinañ ci amal ay mbir yu yees daal di ciy jagleel ay récompenses individuelles ñu mën cee jàpp prix de la citoyenneté. l'ASC Walalal moment bi nga xam ne école mu ngi tijji lancé un appel à l'endroit de toutes les ASC seen école yooyu nga xam ne ñenn ci yéen fi la ñu jàngee ngeen dimbale ñu désherber ko y a que l'ASC Walalal qui a répondu à cet appel ñu ériger un drapeau au sein de l'école gis ne ASC bi yemul ci football ci kaf ak ree ci xuloo waaye ñoom ñu ngay xool la baax ci seen dëkk te ñoom ñu war ci dugal seen loxo. maire bu commune bu Tooki-Gaar daal dina promettre ne dinañu amal barrière de sécurité ci biir stade bi ngir kaaraange askan wi. noo leen ko digoon te bu soobee yàlla balaa finalu déwén bi da ngeen ko jot ndax loolu mooy gën a yombal seen sécurité loolu aussi mooy gën a parfaire l'organisation. docteur Moussa Thiaw ak équipe am di xamle ne ñu ngi amal rek ay jéego ba rek commune bu Tooki-Gaar ñu mën faa amal ab brigade de proximité. Diourbel Alimatou Sarr rajo Futur Média. Youssouf dañuy daaneel ak wàllum basket ci jigéen ñi tournoi yeeg première division di wéy. résultat yu njëkk yi kon Sédhiou dafa daanu ci kanam UCAD de 36-71 Don Bosco bu Tamba Saltigué bu Rufisque moo ko daan 52-55 yeneen résultat yi kon si suñu yeneen xibaar incha allah. jaajëf Youssouf. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf bu dee dañ na gan du yeewi bay gan gi gana ji waa Tamba moom dafa yóbbaale ay bëyam gan googee la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne mooy président Macky Sall moom njiit réew mi ma nga ca Tamba démb ci ngoon ca la fa yegg war fa amal nganuk ñeenti fan journal bii di L'As dellu si ak ñun ci teeru bu rëy ba ñu ko fa teeru mbooloo mu bari te takku yéenekaay bi nee nañu ñoo génnoon démb ca mbeddi Tambacounda ngir teeru teextu tatagal Macky Sall Le Quotidien mi dëggal moom teeru bu rëy bi askanu Tamba teeru président mi ngi ñuy waxit ni mu jàngatee tànki Macky Sall yee ca Tambacounda li mu ci gis moo di Macky tàmbali na ab campagne am ci tig-tigal boobe L'Observateur dolli ñu ci ne ndajem conseil des ministres bii di ñëw ca Tamba fa la ñu koy defee conseil des ministres décentralisé ba ñu fa defoon atum 2013 ak la ñu fa digg woon L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ñi ñu ko diggoon ñu bari ci ñoom yaakaar ju tas la ñu ci amee rawatina ci ñaari téeméeri milliards ak ñeent fukk ak juróom-ñett yi ñu ne woon danañ koy investir ci tund wa jafe-jafe yi Tamba di jànkuwanteel tey séentu saafara am ci nganuk président gi L'Observateur nee nañu mi ngi jëm ci wàllu wér-gu-yaram wàllu njàng meeg njàng mi mbirum tourisme mbirum artisanat ak mbirum xëyu ndaw ñi di emploi des jeunes ministre des affaires étrangères bu Sénégal maître Aïssata Tall Sall àdduna ci 3e candidature bu Macky Sall bi ñuy waxtaane ci réew mi journal La Tribune nañu la mu ci wax moom ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall ci émission Grand Jury bu RFM nee na bu ñu sukkandikoo ci constitution bu Sénégal président Macky Sall am na sañ-sañu doon candidat 2024 ñaari mandat yi constitution bi wax bu ñu koy wàññi Macky ci benn mandat ci la toll ndax mandat bu njëkk bu juróom-ñaari at bi ba mu ko bëggee wàññi def ko juróomi at conseil constitutionnel dana ko munta nekk ndax constitution bi juróom-ñaari at la fal faaw bi nga nekk dafay jeex bu nuppi ñuy soog di mën di doxal constitution bu yees bi maître Aïssata Tall Sall ne débat bi xëy na mi ngi ci ndax politiquement wala ndax moralement Macky Sall mën naa présenté wu Walf Quotidien nañu avocat bi ministre bi di maître Aïssata Tall Sall validé na ci grand jury ci RFM 3e candidature bu Macky Sall journal bi nañu waaye docteur El Hadji Abdourahmane Diouf borom parti awale bàyyiwu ko ca Aïssata Tall Sall dafa daaneelu kàddoom rek docteur Abdourahmane Diouf defub Twitter ngir recadrer ko rapport bu Cour des comptes bi la mbir mi fan yi yëpp anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne ministre des finances Moustapha Ba leeral na yëf yi ba xam le ne amul benn njuuj njaaj ba benn tappale wala léexóor yu Cour des comptes wax ne def nañu ko ci xaalis bu fond force Covid-19 bi rapport Cour des comptes beeg ni ñu koy jaaba jonge ci réew mi anki dina kay mi ngi ñuy wax ne bu dakkul ci politique yi dossier bi ci la ñu jëm Moussa Sène mel ne ku naan ñu ci Source A def nañu ko bu nuppi ubbil yéenekaay bi Moussa Sène ab responsable politique APR la bu nekk ca Yoff mi ngi indi ci Source A yi wane ne ministre de la santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr amul dara lu ko waa Cour des comptes tuumaal ci yorin wu bon ci xaalisu fond force Covid-19 mu ne ci rapport boobee toll ci ñaari téeméeri page yu manqué ñaar fukk maanaam 180 page ñaar fukki recommandation ak ñeent rek la ci waa Cour des comptes def waa ministère de la santé ak action sociale te ci recommandation yi amul benn yoon bu Cour des comptes waxee ak luubal wala jalgati mbaa détournement gu am ci ministère de la santé mu ne contraire vérificateurs yi dañoo sax dëggal doxalin wu mucc ay wi ci jamonoy mbas bi ci ministère de la santé seetal ministre bi seetal ay collaborateur am seetal fournisseur yi ministère bi daan liggéeyal ci jamonoy Covid bi mu ne ay contre Abdoulaye Diouf Sarr ay noonam ak i bañam ñoo bëgg a jaaree ci rapport bi
bi di seet nu ñu mën a tëggee Diouf Sarr ak président Macky Sall di seet nu ñu leen mën a jaxase waaye ñi koy jéem nañu nuppul ndax li ñu bëgg du am ñu am tey ji ci xët mu njëkk Soleil national njiital église bi ci réew mi Monseigneur Benjamin Ndiaye ci kàddu yi mu yëkkati guddik Noël journal bi mi ngi ñuy wax ne waxi jàmm fësoon na ca lool moom Monseigneur Benjamin Ndiaye Soleil national nee nañu sàkku na ci askan wi ñuy moytu fitna tey saxal jàmm ci réew mi jàmmi réew mi it journal L'Info mi ngi ñuy wax ni fësoon na lool ci ziara annuelle bu famille omarienne gi woon keroog àjjuma ak samedi ca Wakam Cheikh Oumar Anne ministre éducation nationale mi jiite woon délégation gouvernement bi àndoon ci ak ministre Moustapha Diop yéenekaay bi nee nañu sàkku nañu ci xalifa bi Cheikhna Mouhamadoul Bachir Tall mu ñaanal réew mi bu baax a baax jàmm ko dal rawatina ci jamono ji ñuy séentoo ci Sénégal pétrole ak gaz Kunkande borom damay xaar géej gi bu moytuwul yoon dina xaar lu bonam yëral xët mu njëkk Libération moom Amadou Julde Diallo ñu gën koo xam ci Kunkande jàpp nañu ko démb waa section recherche bu kees ñoo ko jàpp ca Sali ga ca Mbuur fa lañu ko jàppe moom ak beneen waay bu ñaan Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci sant yàlla yéenekaay bi nee nañu tey jii ca lañ leen di yóbbu ca kanamu procureur ba lan la ñu def ñoom ñaar ba tax yoon teg leen loxo Libération nañu moo di dafa am benn waay bu nekk bitim réew waa joojee moo yëkkati juróom-ñaari million jox ko Ibrahima Niass ngir mu wutal ko ci terrain Ibrahima Niass ñu naan ko sant yàlla ne xaalis ba Kunkande la ko jox ndax Kunkande dane ko boo ma joxee 7 millions yi ma soppi la ko defal la ko 700 millions. Touba Darou Salam Karo Soumari.com Gambrendi et la Beauty Malaysia Yumu Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ci yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Diallo ci àndaloon ñu koy gërëm bu baax a baax mbokk yi foofu yéen ci xibaar yi El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi Abdoulaye Diop ci machine bi di gërëm Ibrahima Ndour ak Aliou Ba nekk ci production naka noonu tam Yacine Pouy nekkoon ci digital bi léegi-léegi ni ñu koy defee boobu ba léegi xibaar yi gën a fës ci at mi rétro yi tey nag rétro société di nekk nu askan wi ñu ci ànd ak Awa Mbaye buñ ci noppee yëkkale ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw jaajëf ci ànd beeg RFM ñeen ak jàmm. dal leen jàmm rétro 2022 société at mi nag ñu gis ci ay accident yu bari ñu koy méngaleeg négligence ci wàllum pàcc ay jigéen yu doon mucc ñàkk seen bakkan ak itam ay liir yu tooy xepp di doog a juddu ñoom itam jaaree fa faatu ci biir bërëb bu fajukaay yi diggante Louga ba Kédougou jaaree Kaolack ak Tivaouane xew-xew yi di toppalante njabootu ñi ci loru nag seen xol jeex ñu ne négligence dëgg moo am ci bërëbu fajukaay yi ba tax coow li mujjee ci kanamu yoon Nafissatou Sylla di dikkaat ci xew-xew yi. coowal Astu Soxna mi tooyal xolu ñu bëri ci réew mi ndaw soosu tolloon ci fanweeri at ak ñeent ëmbën ba waroon wasin ci l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars mu génn fa nag ñàkkaale bakkanam fanweeri fan ak benn ci weeru mars bi ba tey mu waroon a mucc nag doon yëg métit bu tar bay ñaan ñu opéré ko waaye personnel médical bi gàntu ko ne ko waxtoom jotut mu doon njuumte gu mag koo xamante ne sage-femme yi gynécologue beeg directeur hôpital bi la ñu ko jagleel ca boobee sax ministre bi yoroon wàllum wér-gu-yaram wax na ni li ni mel mënoon nañ ko éviter ñu teg ci benn weer Sénégal dundaat beneen négligence médicale mu doon unité néonatale bu hôpital Abdou Aziz Sy Mame Dabakh bu Tivaouane daal di lakk fukki liir ak benn daal di ci faatu personnel médical ba fa teewoon ak ñeneen i nit mënuñoo jéngu safara si ba sauver bébé yi ñett dong ñoo ci jot a mucc mu doonaat mbir moo xamante ne ñëw na gën a fësal jafe-jafe yu système médical bu Sénégal daal di am ñu gis ne nag ab court-circuit électrique moo waraloon jiyee jile. yër naa ni ba gis xale yi xam ne lii bari na dara dafa génn ku fa sa doom nekk ñàkk nga. loolee nag mi ngi xewoon ci guddik ñaar fukki fan ak juróom jàpp ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bi. tiis bi jàppale na du yéen rek te dal seen kaw. ci noone état bu Sénégal daal di xaatima ñetti fan deuil national waaye njiitu réew mi xaarul dara dafa mujj dàkk kii di ministre de la santé wam ca Kaolack nag ca l'hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass beneen jéeya daal di fay am ab liir bu tuddoon Souleymane Diallo la ñu déclaré ni faatu na juróom benn fan ci weeru mai ci atum 2022 ba sax ñu daal di koy tàbbal ca morgue bu l'hôpital ba waajuram bu góor dem di ko nemmeeku gis ni mu ngi dund waaye tuuti lañ ci teg rek mu daal di faatu ca noone waajuru gune si nag hésité wul benn yoon mu daal di porter plainte parquet bi daal di ubbi ab l'enquête responsabilité bi nag ci njuumte boobee ñu jagleel ko aide infirmière bi moom mi déclaré woon ni dafa faatu ba sax ñu teg ko ab daanu juróom benn weer dong kaso ci bu mu dul tëdd
ñu teg ci ñeenti weer dong ñu déggaat beneen jéeya bi la yoon naka ca Kédougou merloo ba fotu doomu Sénégal yu bëri mu doon soxna sii di Doura Diallo ñu gënoon ko xam ci mami moom itamit ëmboon ba 10 ñëw ci district sanitaire bu Kédougou ànd ak i métit yu tar ñu gis ni nag mën naa wasin par voie normale waaye ci noonee ñu yóbbu ko ci maternité ba gannaaw ñaari waxtu yu tar sage-femme yu ko yoroon daal di koy mujj yóbbu ca bloc opératoire bi woo gynécologue bi waaye dara mujj antu ndax gune gi indiwaalewul bakken mu jural yaay ji ab hémorragie interne. 22h jusqu'à 16h elle a 2 doigts ma xool ma ne ko docteur ma ne ko kii mënul jur par voie basse dafa xat mu def tout ba 17h ma jóg ci parti à leur assaut femme bi dëpp mu ne laa ilaha illallah loo wax ndaw si ba mu ne laa ilaha mu ne ma va demander à la sage-femme. ca noonee Doura Diallo daal di am crise cardiaque daal di faatu waa këram nag gis nañu toppatoo wekkaa boobee ca saas ya nag ñu commencé kay ñaawlu ak di ñaxtu ca noonee justice xaarul benn yoon moom ci boppam moo ŋànk mbir mi bëgg lépp leer. Nafissatou Sylla beneen dossier ngi nii ci wàllum wér-gi-yaram mooy tëjce nag mooy nekk invité édition yu ngoon yi bu juróom-ñeenti waxtu ak fukki waxtu te sax mooy tëj rétro société 2022 yi fii la ñu yam ak yéen di leen ñaanal atum jàmm ak salaam.